li ma dégg ñu wax ma ko ne ma masalan ci feeñal rek ne nun sunu lislaam ji daa mujj lislaam yi par parloo lay doon nga xam ne yow ànd gi nga ànd ak sëñ bi doo bàyyi xel li sëñ bi digle ak lam fonkoon nga fonk ko jàpp ko mu gënal la sa bopp waaye li ngay def mooy tur wi rek sëñ bi daal moo gën ñëpp ku wax nga dóor ko saaga sëriñu beneen tarixa wala lu waay mën a wax ci lislaam wala mu wax ko ci alquran wala mu wax ko ci yonente bi alayhi salaam du la dérange doo ko yëg waaye bis bu waxee sëñ bi nag mu jaral la jóg masalan li bu wax mooy loolu am na ñoo xam ne ci loolu lañ ne fekk masalan alquran mënut a teqali ko sëñ Tuubaa yitteem moo nekkoon alquran diini kitaabul Mustafa laa xayru mooy man sama diine mooy kitaabul Mustafa téere bi Mustafa bii laa xayru awma jeneen diine ji may moom di kitaabu ka diini wa huwa xilli wa muunisi bërëb gis ngeen loolu la mas di wax xablu tabibi nu mu ko waxee kii yaa kitaabal karim bi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi kon ci alxuraan masalan alxuraan lu ci waay wax sëñ Tuubaa la ko wax loolu mooy li wér dama dégg ñu ne ma day am waajo xam ni daa am na wax ci alxuraan ci Ndakaaru maanaam loolu li ma bëgg a wax rek mooy murid boo xam ne sa murid bi wér na faw mu naqari la faw mu àgg ci sa xol ndax alxuraan ak sëñ Tuubaa la maanaam lu ci waay wax sëñ Tuubaa nga ko wax mi nga ko kon murid yi itam loolu war na ko bàyyi xel mboolem ni sëñ bi fonkoon nga xam ne moo doon dundam nga fonk ko nam ko fonke woon te lu ci waay wax boo ci mënu dara mu naqar la comme ni mu def ni mu naqar la fa naqar yam waa ji mënoo ci moom dara ndax sëñ Tuubaa itam jamonoom it lu ko mas a naqari ci kii da koy muñ rek jàmbat ko yàlla loola moom la ñuy defar lii di xew ndax jamono ji gis nga doon wax yonent bi alayhi salaam bi seet nga dégg ñu wax ko luñ ko war a wax sëñ Tuubaa mii dañ ko waxut ci kaw nii waaye boo demee ci internet bi lu leen lañ ci wax ci sëñ bi maanaam jamono ji yàqul lañ ne yoo xam ni maanaam nit ci boobu moo nit ñi dañoo day war daal dañoo mamm yàlla musal ci jamono ji lëndëm la joo xam ni lépp lu baaxoon nit ñaa ngi ko sikkal te ñoo xam ni tekkuñ daal adduna rek lañ gëm lañ xool ñooñu nag li koy saafara rek mooy kenn ku ne ngoyaat ci li nga nekkoon ak murit ñu ngoyaat te it def yitte ci tasaare ko ak jàngale ko nun boo seetee ci suñ njàng mii nii ak murit da cee néew parce que suñ programme bii ngay jàng kër Cheikh Abdourahmane di nga jàng ba àggal te doo jàng ak murit ci misaal parce que téere yi sëñ bi wax fiq la ak tasawuf ak yooyu moom nga jàng ko ci misaal ñoo xaw a yem waaye ak murit kan moo sëñ Tuubaa ci lan la nekkoon mag ñi àndoon ak moom loolu li nga ko jàng lu néew la doonte nga xam ne nag sëñ bi mi ngi ciy dugal ay téere yoo xam ne bu yàggee insha Allah dana am solo lu mel ne tey téere Cheikh Ibrahima di wal Mashar yi bi nga xam ne sëñ baa ngi ko firi ak yeneen ak yeneen téere diwaanu Cheikh Ibrahima di wal Mashar yi jàng ko moo gën foofu jàng soxoraawul jaahiliya ay nit ñoo xam ne sëñ bi maanaam dara duñ la ko yokk ñun ñëpp jàng nañ ko waaye dara loo ci yokk am ay jigéen nañu wax yoo xam ni ak ay àll yoo xam ne dañ faa dugg di rëbb mbir yoo xam ne maanaam li ma bëgg wax sax mooy ku bëgg a dégg luxa xam nga ñun bëgg a dégg luxa moo tax njàng sonraw jaay baax na nag sax nag baax na jàngi baax na waaye damaa xam ne jàng diwaan Cheikh Ibrahima Diop Masari bi téere bu luxa la diwaan la boo xam ne maanaam la ca ne lépp ci sëñ bi lay wax lu baax lay wax te ay baat yu luxa moo ci ne mënoo ko dégg ci jekk-jekk rek dégg ko noonu li ma bëgg wax it ngir mu gën a leer mooy li nga duma am njàng dara maanaam li ma bëgg wax mooy ak murit te ci war a defaat yitte daal ñun liñ ne mooy ak murit ci lañ fas yéene neen te it man fikku ma ne mooy li wér loolu nag wër su ca nekkantu dana war a yitteel ñu war a def yitte itam ci lu ci waay mën a def ci yaatal ko ak tasaare ko ak jàngale ko donte da nga jël kasam Cheikh Abdourahmane ni sax bu mu àgg ci université waa jooju wax yooyu noonu nga fexe ba jox ko mu déglu ko loolu ab liggéey la boo xam liggéey nga ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa gis nga ci géej gi bi muy dem ci bato bi salum boobu mu jàngal maanaam laa ilaha illallah ne ko na nga xam ne la amul benn buur bu dul yàlla ne ko loolu képp ku koy sikki sàkk bis dana ñëw waaleykum salaam bis dana ñëw mu xam ne waaleykum salaam suñu bis képp koo xam ne sikk na ne laa ilaha illallahu bis dana ñëw
mu xam ne képp koo xam ne sikk na ne laa ilaha illa allahu mooy amul benn buur bu dul yàlla ku ko sikk loolu bis dana ñëw moo xam ne laa ilaha illa allah képp koo xam ne sikk na itam ne muhammadun rasulullahi mooy muhammad ndawul suñu boroma ku ko sikk bis dana ñëw moo xam ne muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax salum salum bi ci bato bi salum bi ba mu demee sëñ bi gis nga la mu wax dafa wax ne hadiyati safat la daa Konaakiri maanaam hadiya la ko jàppe ci yonent loolu mu leeral salum bi muy maanaam laa ilaha illa allah sëñ bi da ko jàppe hadiya sëñ bi li mu daal liggéeyal xidma boo déggee moo xidma mooy liggéey bi muy liggéeyal yonent bi te dara lu mooy tasaare diineem ji ak leeral ko ak jubbanti nit ñi loolu la jàppoon xidma moom la daa wax ne liggéeyal naa ko loo xam ni mbindeef du ko liggéeyal ci ilaa mi kon liggéey boobee nag gis naa ne dafa jaadu ci murid bu ne nga jéem caa bay liggéey Sëñ Tuubaa gis mu lu ci gën a kawe njàngaleem mii nga tasaare ko mu dugg ci bopp yépp ndax benn képp koo gis muy wax ci sëñ bi dara daa xamul Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ku ko xam bëgg ko njariñu kese li doomu aadama njariñ rek lay wër te Sëñ Tuubaa lépp comme njariñ la koo gis itam muy wax ci alxuraan daa xamul luy alxuraan boo xam ni jàngoo dara ci alxuraan xamoo ci dara dégg rek lii ñeneen ñuy wax ci alxuraan mën nga koo noonu masala loolu nag loo ci def ci nit xam sëñ bi ak xam li sëñ bi nekkoon yow loo ci def lu mu néew rek bul sikk ne liggéeyal nga Sëñ Tuubaa lu rëy donte da ngaa jël kaseti si bi ci li ma ko waxee jox ko waa jox ne musta xam ci sëñ bi dara wala musta xam ci lislaam dara musta xam ci yoonu yàlla dara nga jox ko mu jàng ca wenn xaraf xam ko loolu liggéeyal Sëñ Tuubaa gënu ko rëy moo tax li ñuy wax xidma ñun murid yi war nañ ko dégg nga am fonkaat te xam nag lan mooy xidma dëgg guddal naa ci wàll boobu maa ngi jégalu bu baax a baax dëgg la nag mu liggéey ci la yëpp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk mooy li ñuy def dajale ay dayra xaalis bu bari def ak cant togg ay ceeb xewloo waat ko dégg nga maanaam waxtaan ci sëñ bi loolu ci liggéeyal sëñ bi la bokk waaye gis naa ne itam liggéey bi gën a rëy mooy lii sëñ bi nekkoon nga feex ba mu tasaaroo anam goo ko mën a defee rek loolu dara gënu ko yitteel